xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. démb Ousmane Sonko ci assemblée nationale la xëyoon jàkkaarloo ak député yi doon amal ab waxtaan ak ñoom ci wàllum question d'actualité moom ak gouvernement wam yëpp. bi mu jàkkaarloog député yi nag moom la premier ministre Ousmane Sonko daan nay annoncé ab changement boo xam bu ferme lay doon ci stratégie bi nga xam ni am nañ ko ci wàllum yoon ca bitim réew maanaam stratégie judiciaire internationale bu réewum Sénégal ngir loolu mooy xam leen nag daal bépp état boo xam ne da ngaa lànk ba kandaaral ci ab extradition boo xam ne Sénégal daf ko bëgg moom mii di am l'objet de mesure identique maanaam daal kon di nga am mesure comme li nga leen def dinañ ko fay wala yu nu mel loolu yi nag mu daal di koy présenté comme ab acte d'affirmation souverain maanaam daal jàpp na ni kon loolu yi ab acte d'affirmation souveraine la mu nekk nag ab nouvelle doctrine boo xam daan nañ koy am ngir rétablir ab rapport d'égal à égal maanaam kon nit ki nim la def rek nga daat koy def war a ñu tolloo ci bépp mbir waaye daal moom mi muy xam ne nag daal ak partenaires étrangers yi daal di consolider tamit mécanisme yi nga xam ne dañ ko am ci wàllum coopération pénale orientation boobee nag daal mi ngi ko daal di am ginnaaw bi nga xamee ni France jamono ji ñi ngi examiner encore demande d'extradition bi nga xam ni dafa viser journaliste bii di Madiambal Diagne cour d'appel bu Versailles daal di solliciter ay éléments supplémentaires ngir nag gën a mën a évaluer li nga xam ne moo di cadre légal sénégalais avant nag daal ab nouvelle audience bu ñu war a amal le 3 février 2026 mu nekk nag ab étape cruciale ci ab contexte boo xam ne nag jamono ji Sénégal moom mi ngi xam leen nag daal du dangooti benn yoon ñuy koy def lu nu mel moom mi nag daal daan nay am benn détermination bu am solo lool ngir saa yu soxla doomu réew ci wàllum yoon man cee jot ba tey ci loolee ci assemblée nationale ci la ñuy des. démb nag tàngoon na jër ci diggante le premier ministre Ousmane Sonko ak ñaari député yi nga xam ni ñoo fa nekkoon bokk ci ay non inscrits yi di Tafsirou Thioye ak Pape Djibril Fall Tafsirou Thioye laaj na ko ay laaj ci li nga xam ni moo di 1000 milliards yi war sax dem na ba koy xamal ni lii nga xam ne moo di det bi nag daal moom mii liñ ci wax mënu koo dégg wala convaincre ko maanaam daal kon am na certitude ni det caché yi ñuy wax njumte mën naa am waaye det caché moom amul ci loolu yi muy laaj Ousmane Sonko Ousmane na ko ni ko kon yow mi nga xam ni da ngaa jàpp ni amul yow yaay indi ay preuve diggante Pape Djibril Fall ak Ousmane Pape daal di xam ne di képp koo xam ñoom ñi ay yambar lañ daal di xam ne ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yor réew mi jamono jum toll nii Ousmane ne daal koy xamal ni yambar mooy koo xam ni saa yu waxee jooy yambar tamit mooy koo xam ni day xëy suba ba ngoon di nettali te li muy nettali du ci indi benn preuve ci loolu tamit député Pastef yi daan nañu acharné wu ci kaw ki nga xam ne moo di Pape Djibril Fall daal ci kawam bu baax a baax xama kon nag daal moom mooy yambar bi waaye ba tey ci loolu lii Thierno Bocoum moom mi tamit daal koy féelu ca Facebook ba di xamal ni Ousmane Sonko 4 minutes la dagg sante tergiversé 3 minutes daan di kon Ousmane Sonko mi am yambar la mu nekk nag daal coow loo xam ne bari jàpp nañ ni coow lu inutile la ñu ko doon am ci assemblée nationale ba ndax jàppoon nañ am nañ yeneen urgence yu bokk te nag nit fi naan diw moo yambar wala diw yambariwul Diomaye Faye daal di consulter les magistrats ci lu jëm ci ab justice modernisée et pleinement indépendante moom chef d'état bii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay dalal àjjuma direction de l'union des magistrats sénégalais Cheikh Ba daal koy jiite woon pour ab séance d'essence au palais présidentiel ci waxtaan boobee nag daal ñu ngi doon waxtaanee ci li nga xam tam moo di système judiciaire bi waaye adaptation bi nga xam ni wala adaptation bi nga xam ni war nañ ko am ci wàllu mutation actuelle ak chantier nécessaire yi nga xam ni am nañ ko ngir renforcer efficacité bi waaye ba tey ci audience boobee le président daal dinay réaffirmer volonté bi nga xam ni daan na koy am ngir tabax ab justice boo xam ni bu moom boppam lay doon waaye bu performant lay doon waaye tamit daal di tijjeeku ci ñëpp waaye tamit loolu yi mu daal koy considéré comme ab pilier central de l'état de droit waaye rencontre boobee nag daal nay amoon ci ab dynamique boo xam ne bu am solo la ci wàllum waxtaan waaye tamit ci diggante pouvoir exécutif bi ak ñi nga xam ne ñoo di acteurs judiciaires ngir daal di gën a impulser réforme yi nga xam ne ñu am la mu doon loo xam ne nag lu durable lay doon ci assemblée nationale ba tey ca la ñuy des Ousmane Sonko daal dinay ñëwaat ci digganteem ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ni amoon na avant le 8 pendant ak après waaye tamit daal dinay xam ne moom mi am na lu mu bëggoon xool rek waaye ba tey moom mi nga xam ne nag digganteem ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye dara amu ci
ci loolu yi Sonko daal di rassuré ñi nga xam ni ñoo di hémicycle bi ci ab gouvernement boo xam ni bu aligné lay doon ci diggante moom ak Diomaye bi mu jàkkaarloo ak député yi moom mi kon daal di yëkkati lépp lu jëm ci ab ambiguïté concerné digganteem ak li nga xam ni mooy président Bassirou Diomaye Faye ci li ñuy wax ab coordination au sommet de l' état le premier ministre daal na expliqué nag daal ajustement yi nga xam ne daal nay am semaines yi ñu génn waaye nag neen loolu yi pour clarifier am méthode la ci wàllub liggéey boo xam dañ ko doon def digganteem moom ak ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolu yi nag daal mu daal di wax ni moom Ousmane Sonko ab étape la boo xam ne jàpp na ne bu nécessaire la maanaam bu mënutoon a ñàkk ngir fluidifier l' action gouvernementale waaye ba tey moom mi jàpp na ni mise au point boobee dina waral nag ñu daal di consolider ab fonctionnement harmonieux marqué par une attente totale entre les deux dirigeants. Sonko a assuré que l'exécutif avance désormais avec une ligne commune clairement définie ci ab esprit boo xam ne esprit de complémentaire la et de stabilité institutionnelle moo tax sax moom Ousmane Sonko mi démb daan na mujjee xam leen nag daal mook Bassirou Diomaye Diakhar Faye même bu dee sax mën nañoo ñàkk a d'accord ci wàllum politique waaye daal ci wàllum ni ñuy doxalee seen politique waaye nag ñu ngi ànd di liggéey waaye ba tey moom mii mu xam ne ni moom Sénégal lay liggéeyal waaye nag liggéeyalu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolu di kàddu yoo xam ni le premier ministre Ousmane Sonko moom moo daal di xam ne ci Assemblée nationale. ECOFES 2025 Diomaye Faye lance un grand rendez-vous culturel pour unir l'Afrique de l'Ouest. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi dimanche dina joxe le coup d'envoi de première édition d'ECOFES mu nekk festival régional ñu daal koy war a amal nag ngir daal di leeral la créativité ouest africaine organisée avec l'appui de la CEDEAO et de l'UEMOA et de l'État sénégalais mu nekk nag ab rencontre boo xam ne rencontre artistique la boo xam ne dina dajale ay waykat ay feccikat ak ñu yëngu ci wàllum cinéma ak ay artisanat ak cérémonie bu am solo boo xam ni dinañ ko fa amal ci Grand Théâtre National loolu war a am le 6 war a am ba le 6 décembre la daal di war a jeex événement boobee nag daal dina rassembler lu toll ci juróomi téeméeri nit yoo xam dañ ci daal di bokk jóge ci nag lu mat ci fukki réew ak ñaar ci loo xam ni ay thèmes yu waxtaanee lay doon ci rôle de la culture face au bouleversement politique de la région mu nekk nag initiative boo xam ni daan dañ koy amal ngir dirigeants yi nga xam ne ñooy dirigeants yu ouest africains yi ñoom ñoo ko daal di porter ngir nag culture boobee mu nekk am moteur boo xam ne moteur d'intégration la et un espace de dialogue pour consolider la paix et la cohésion sociale kon événement baa ngi noonu te Guinée-Bissau Ilijio Vieira te daan nañ koy fal premier ministre et gardien des finances en pleine transition. Le président de la transition en Guinée-Bissau daan nay jël ki nga xam ne moo di Ilijio Vieira te daal koy fal ci bopp gouvernement ba ngir nag daal ab période 2 ans waaye loolu daal koy attribuer nag li nga xam ne moo di la gestion des finances dans un contexte boo xam ne contexte politique la bu doy waar lool waaye tamit nekk bu fragile mu nekk nag ab décision boo xam daal dañ koy annoncé ginnaaw ab communiqué officiel buñ daal di génnee daal di wane nag autorités yi ci volonté bu ñu am ngir daal di resserrer le contrôle de l'appareil exécutif ginnaaw bi nga xamee ni ab bouleversement daal na fay am ci réew mi muy ab bouleversement institutionnel waaye nag bu ñu cumuler commande de l'exécutif et des portefeuilles économiques, le nouveau premier ministre se retrouve au cœur des réformes urgentes à mener pour rétablir l'équilibre macroéconomique. waaye moom mii nga xam ne fal nañ ko nag li ci jaaxal ñu bëree bëri moom moo nekkoon directeur bu campagne bu Omar Sissoko Embalo démb ci Sénégal Ousmane Sonko nee na xam nañ ni la fa am combine la lu jiitu moom tamit Cheikh Bara Ndiaye daan na koy xamle ni Guinée moom la fa xew ci ab coup d'état ñëpp xam na ni du coup d'état waaye combine la ak ñeneen ñu bëree bëri ñoo xam ni daan nañuy xamle lu nu mel di ñaan ngeen abonné suñu chaîne activé cloche notification bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen jëf.